service de qualité la taxi yomb lool ànd ak karange doxantu ak Dakar dem dikk ni ngeen ko gisee ni ki tey ñu ngi Pikine bu ñu nee Pikine dafa yëngatu wàllu dem beeg dikk bi daal di fii saf sàpp nag waaye dafa am kenn ku nga xamante ne ni ki tey moom la ñu seet si ci doxantu ak Dakar dem dikk muy Malaw kenn dootu ko présenté ndax doomu Pikine la. di wax salaamaaleykum man la waa Dakar dem dikk ñëw seet si yeema pour ma ànd ak ñoom biir Pikine ñu war a xool waxtaan ak sénégalais yi nga xamante ne nii ñoo dugg ci bis yi nañ dugg biir Pikine incha allahu rabbi ma wal leen nu mu demee. noo gisee bisu Dakar dem dikk yi ak seen service yi. wax dëgg yàlla kontaan ci lool yàlla def na ni ñun chauffeur kalandoo lan waaye ñoom ni ñuy doxee dañoo neex lool wax dëgg yàlla seen mbir teg nañ ko ci yoon. waaw xam naa ne daal baax na macha allah. neex na. mais boo nee baax na kay mooy neex na. kon xam ngeen Dakar dem dikk indi na la ay bis yoo xamante ni tey Sénégal dem dikk lañ ko tuddee te man mi maa ko indi. ah yaa ko indi. maa jënd bis yi. ah bon. man mii toog maa jënd bis yi ngay gis nii yëpp. kat yow macha allah kat yow koy saa waay yow sëñ bi yow kon def nga affaire. waaw 16A bi jëm Malika macha allah. gaaw na neex na paas yi yomb na macha allah daal man mi jëm Malika daal gis naa ci sama bopp moom. macha allah te chauffeur tamit baax nañ tamit ñu ngi taxaw si arrêt. respecté nañ loolu tamit quoi. foo bëgg a wàcc rek bësal sa bopp doon chauffeur may ma doon chauffeur may ma xanaa loolu ak tubaab bi la. boo ci duggul doo dem boo ci toogul doo dem Dakar yow la ñu am Sénégal a ngi lay way Sénégal a ngi lay joobe yow rek yaa ñu doy yow rek yaa ñu doy. wuyaay. service de qualité la taxi yomb lool. ñu alal la nag suñ ko taalee ñoo koy fay te bis yi ëpp naa taal ndax avion bu ndaw la. avion bu ndaw. wuyaay. xeetu yàq gi ni yàq suñ dikkee rek njàll matérielu Sénégal di am xeetu doxalin juñ ci doxale loolu yaakaar naa ñàkk xam la. bis yi alalu réew mi la soo ko yàqee sa propre argent nga yàq moo tax jarul yàq. bu ma gisee ku koy toj damay naqare. ah surtout côté boobu. du yoon teguwul fenn ci mbon la tegu ak yaradeku ñàkk xamit actuellement yaay kan xam nga nit ki boo xamul yow yaay kan lu ne ngay def. nag nit ñi nañu civilisé nag bu ñu naanee ndox denc mbuus ma boo yoree saak dugal ko ci soo wàccee def ci poubelle mbalit yi. kaar bii rafet gi mu rafet ëpp naa salteel. service de qualité la taxi yomb lool. léegi mën ngaa dugg ci biir bis bi jël sa wéef daal di scanner fay. waaw loolu ba tey tamit ci loolu yëpp rek si ndimbal gi la bokk neex lool sax macha allah. waaw loolu moom macha allah wax dëgg yàlla musuma ko cee xam loolu message la boo xamante ni daa war a yaatu moom ñëpp xam ko wax dëgg yàlla. la ci gën a neex nag wéef laa fay ñu delom la ma fay. ah kon yow bi ngay fay biir Dakar dem dikk. fayoo ak espèce da ngaa ñëw scanner ak sa wéef. sama wéef laa fay ñu delloo ma li ma fayoon loolu ci gën a neex journée bi foo ci mën a dem boo fayee wéef première tranche da la koy may. waaw ndax gis naa ko tey dem dëkk bi si fajar bi 6 heures moom laa jël ba may ñëw gis naa ko waaye nag man fay jox naa ko 200 wecc ma 25 wante ba amul weccate du ma xaj gis naa wéef bi nag moo gën a yomb. moo gën a efficace moom. loolu da ngeen ma cee war a sant maa ko def. maa ko def. yéen xam naa yéen ndeysaan seen yar bu baax leen yar daan ñu génn moo la gis dañoo ragal. ni ngoog ni ngeen ko gisee tey àndoon nañu ak Malaw ci doxantu ak Dakar dem dikk ndax ñu ngi woon biir Pikine te ni mu ko waxee ci bi muy door rek boo ñëwee ci dëkk da ngay laajte borom dëkk bi moo tax tey ñu jox ko suñu micro mu dugg waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi j'espère juste que rafetlu ngeen ko et que neex na ci yéen ni mu neexee ci ñun ndax ñun c'était un plaisir ànd ak Malaw ngir nag waxtaan ak yéen ci lépp lu nga xamante ne moom moo jëm ci Dakar dem dikk beneen yoon beneen doxantu ak Dakar dem dikk bu leen fàtte mukk ni fu ngeen munti nekk mën nañ leen fa fekk ak sama team doxantu ak Dakar dem dikk. service de qualité la taxi yomb lool ànd ak karange